salaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm si réew mi ñu ngi nuyu El Hadj Bougane di ko ñaanal di ñaanal njabootam di nuyu personnel bi aussi maa ngi nuyu Sénégal yëpp. samedi tey jii nag xam naa ni si la ñu war a jël congé mooy dernier jour consultation ñoo fàttaliwaat ko nit ñi. daañu jël congé bi mu commencé si 10 août bi ba si 29 septembre kon daañu commencé à liggéey bi incha allah consultation yi le 29 wala le 30 septembre incha allah. congé bi nag liggéey bi mooy arrêté mais émission yi moom dana continuer senti bi ngeen koy am toujours samedi 14h45 ak dimanche 18h05 kon ngeen so bref yi jàllee da ngeen si bàyyi xel kon émission bi. samedi la ak dimanche day continuer am durant le congé kii nag gan la dafa ñëw si kër bi mu ñëwee si kër gi dugg si nuyoo ñu dalal ko si salle bi comme xale yu góor dañu tàmm xam nga daal yi ñuy sol souvent pour ñu sumi ko day nekk problème mu dugg ba si salle bi toog soo ko sumi daal yi bon bi mu sumee daal yi ba toog am daal xet goo xamante ni xaw na wóobale saal bi mu jaaxal ñëpp nag am na sax seen soxna su dugg si daal ne waa mais fii ndax jinax dafee dee ñu ne ko de jinax de moom xool nañ suufu canapé yi xool def lépp gis ñu dara ñenn yaakaar ni jën lañ dencoon mu yàqu si frigo bi ndex di loolu ba benn xale daal mooy dox ba fakastaloo daal bi daanu bi mu daanoo nag xam naa ne nooyi waale xetu dàll bi daal ni yaay de xet gi fii la quoi muy lu doy waar pour ñëwal leen rek si les pieds malodorants maanaam ñi nga xam ne xet seen tànk day génne odeur surtout bu ñu solee suuf si ferme ba sumi ko mu nekk lu doy waar nag te gars yi duñu si bàyyi xel léeg-léeg am na ñoo xam bu ñu solee daal ba sumi ko rek daanaka kenn dootu nooy li koy sabab nag dafa bari ndax xam nga tànk dafay ñax su fermé bu yàggee si daal tànk te sumiwuloo ko te hygiène bi tànk yi waram amu ko dafay indi xet ba tax am ay conseils yu ñu leen di jox bi si njëkk d'abord mooy di set di raxas sa tànk ba mu set soo ko raxasee ba nga bàyyi ba mu fendi nga soog a sol daal nga jël sax mouchoir nga fomp diggante baaraam yi surtout nga xam dafay téye leen ndox boo préparé si tànk fendi na nga sol kawas booy sol kawas dañ lay li gën boo dee faral di bul lu bëri del tegle ñaari peeru kawas coton bi mooy tege si der bi leen bi tege si kawam loolu boo ko dee def diggante bi day am humidité boobu dina dimbali ba ñax tànk du ñax day mel ni daal yow tugg dugal si réfrigérateur kooku ñu bàyyi si xel muy lu am solo ginnaaw donc bi nga raxasee tànk yi wool ko tegle ñaari paire kawas bi jiitu tege si der bi nekk coton bi tege si kawam nekk leen ñu moytu nag yenn kawas yi am synthétique yow mel ni lu xaw a jigee ni noonu lañ ko defaree nga xam ne dafay téye tàngoor du am ngelaw bu mën traversé kooku dafay lakk tànk dafay yokku bul kon loolu lu mat a xam la am nag ay conseils yu ñu leen di jox bi si njëkk mooy warga nit ñi foog nañ rek si naan la jekk mais boo ko baxalee di si xooj say tànk dafay dindi les odeurs corporelles day tax parce que sa tànk du am xet nga bàyyi fa baxal warga bi bàyyi ba mu dugg nga si tremper les pieds là di si xooj tànk yi si kàttanu yàlla loolu du la yeb mën nga wut aussi ndox ak tuuti xorom baax na su wutee ndox ak xorom di si xooj tànk yi yàlla mën leen dimbali ba du am xet beneen bi ñu leen jox muy conseil bi si topp mën ko wut vinaigre soo jëlee lu tollook litre ndox def si lu tollook kuddu vinaigre bu mag wala nga wut ñaari litre ndox def ñaari kuddu vinaigre di si tremper tànk yi dafay dindi xetu tànk kon ñetti solution yoo nga noonu yoo xam ne boo si def muy ndox mu kese bu ànd ak warga boo raxasee ba pare jël warga bi baxal ko xooj si tànk yi benn bi nga boole ndox ak xorom beneen nga boole ndox ak vinaigre boo ko defee yàlla mën na dimbali ba odeur corporelle yooyu odeur pied yooyu nga xam ne sa tànk dafay fal di bul di génn xet mu mun a wàññi ko te moytu yenn épices yi
wàññi épices yi lu mel ni soble bi da nga koy wàññi sa lekk wàññi lu mel ni laaj sa lekk wàññi lu mel ni poivron sa lekk yooyu boo ko wàññee yemale kaani gi si kàttanu yàlla mën a dimbali ba dina wàññi xetu tànk yooyu. ñëw si question yi nit ñi indi tey ku njëkki daal nee na dafay laaj lu baax si comme si nawet lañ jëm si nii si lu mën a prévenir même matu jaan comme gis nañu nawet bi dafay am jaan yu circulé te ñi nga xam ne seen kër dafa jige àll bi léeg-léeg mu am ay jaan yuy rëcc dugg seen kër bëggoon nañ daal ay tegtal. benn bi xobu ngi gis muy le Piostigma reticulatum boo amee xobu ngi gis boobu maanaam bu bees bi nga xam ne dafay soog a meññ nga dagg si cat li rek catu xob bi wan ko te du daal say bëñ si kàttanu yàlla boo jéegoon jaan sax du la maat loolu lu mot a bàyyi xel la. ñaareelu tegtal bi la mu xànna jaxada da nga koy bind sa suufu tànk boo jéegoon jaan du la maat la mu xànna jaxada ñaareelu tegtal lañu noonu. bis des boo xëyee suba gi ba jug sa lal nga ne bisimilaay nit raxmaani jaan raxiimi jinne si kàttanu yàlla boo xëyee ñetti yoon nga wàcc sa lal boo jéggoon ay jaan dañuy sàpp mais duñ la maat kooku moom yàlla na la musal si doomu aadama làmmiñam musal la si jinne musal la si lii di jaan muy nga xam ne ñooy loole en général. ñaareelu question bi daal kii dafay laaj lu baax si bopp bi métti moom daal migraine moo ko sonal. dañu teetal ñett benn bi mooy jinjeer gis nga jinjeer bii boo ko dee jël di ko faral di yëy di muucu ndox mi si kàttanu yàlla na la tàgg rek bopp bi métti. ñaareel bi mooy boo jëlee limon maanaam doomu limon nga xolli ko limon bi der bi ngay dëb ba moo ko di ko teg sa jë si kàttanu yàlla na la dem si métti bopp boobu. beneen bi aussi mooy ngay jël say loxo di ko xooj si ndox mu tàng. kooku dina dem aussi si bopp buy faral di métti kon ñetti solution yi noonu ñoo tàggu fii leen jox rendu seen émission gërëm jërëjëf.